ginnaaw ba xam man famille nga bokk waroo wax samay wax. ma ne yow maccudu nga xoolal maccudu. sarab ndeyam bi nga amoon da nga ko kat sa ndey ñàkk. ma ne yow tey tukulóor bi ngay wax de budul woon Macky Sall tey budul woon Macky Sall tey. danaa la ban Macky Sall waaye kat sa ndey nga naan Macky Sall. danaa la wër du Macky Sall moo tax nga sàcc alal Dakar dem di sàcc alal Sénégal yi. man yow tey ngay wax tukulóor yow amoo loo war a wax tukulóor yow. yow ngay jaamu tukulóor nga. ma ne la yow amoo loo war a tukulóor yow. danaa ubbi sa lëfal ndey ba nga yow sàcc nga. tu es un voleur. yow li nga def moo gën a bon yow man sàcc xoolal yow da ngaa dem ba IGV nga violé foofu loolu moo gën a garaaw. man da ngaa waaw yow yaa ñàkk jom amoo jom yow amoo jom Umar bin Khattab Silla amoo jom dem di violé yow li nga def moo gën a ñaaw. ngay dem di violé yow yaa ñàkk nga jom trop nga dem sàcc man mënoo bind sama tur man loolu dafa am njëriñ sax ay bind tur yooyu noonu yow nga nekk sàcc nga naan ma ay sàcc man fayeeku man xoolal man maa ngi sant yàlla de sàcc ma ne barke Rasulullah maa ngi sant yàlla yow moom sàcc nga yow li nga def moo gën a bon ma ne la man tey doo laal de tey man waay kon lu tax le jour de passation de service yi nga daw ma ne sa jour passation service yi lu tax nga dégg ma ñëw foofu nga daw.